leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. حمدا لمن قد جل عن شبه وعن مثل حمدا يدوم دوام العلم والعمل الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الأنام ومني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi mbokk taalibe yéen ñi suivre chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci bërëb bi nga xam ne darsu Nawaadirul Hikam moo ci waroon a dugg waaye mu am benn wax boo xam ne dañ ko wax jëmale ko ci fayda ñu bëggoon a indi yenn leeral yu ndaw ndax dañuy wax ne à chaque fois rek bu nit waxee da ngay jël waxam nga comparé kaak xam-xam li la xam-xam jox nga jàpp ne loolu mooy dëgg waxu keneen ñu teg ko fële. Baay Ñas radiyallahu anhu moom la yàlla jox fayda tijaani mu nekk fayda boo xamante ni moom ci boppam wax na ne fayda bi mu ngi jugee ko ci yàlla subhanahu wa taala waaye balluwaay bi mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tijaani moo digle woon fayda boobu noonu boo demee ci ifaadatul ahmadi bu Cheikh Tayyib as-Sufyaani al akbar dafa jël xuruuf yi bu ci nekk rek mu indi ci benn waxu Cheikh Tijaani ba mu ñëwee ci xarfu taa dafa ne ta'ti faydatun ala ashaabi xataa yadxula annaasu fi tariqatina afwaajan wa ta'ti haadihi alfayda wannaasu fi gaayati maa yakunuuna alayhi min addiqi wa shidda mu nekk wax bu ñëpp miin. léegi dañuy comparer Baay Ñas nan la mellalee fayda bi fan la jugee nan la ñëwee ci moom ak lan mooy liggéeyam. Baay Ñas mu ngi wax ci kibritul ahmar benn téeréem la boo demee ci qasida bi muy wax aghith aghith yaa mughith alkawni li karabi bil mustafa almuntaqa min safwati alarabi. Baay Ñas ci biir mu ne uxyi aluluma kada uxyi almacaarifa la maylun lilshatxi waddacwa wala alkadibi بظاهر الشرع والنور المبين أرب بالسالكين بلا شك ولا ريب وذلك الفيض من ربي ومنشأه حقيقة المصطفى الجالي عما اللعب ba qasida bi di jeex dinañ indi bayt yi nga xam ne moom lañ ci soxal. Baay Ñas dafa ne uxyil uluma dinaa dekkil xam-xam te loolu ku jàng siira Baay xool ay téeréem xool ay mbindam di nga xam ne Baay axyal ilma Baay dafa dekkilaat xam-xam. am na sax benn histoire bu ñuy wax ci diggante magam ba Baay sàkkoo ci moom téere Jalaal pour mën a tafsir kooku dafa bañoon. Baay Ñas ne alaa yadri axi fulaan bi anni law baa al ilmu kulluhu xatta laa yabqa lahu atharun la fa inni bihamdillahi wa qudratillahi la qaadirun ala icaadatihi duna an yaqtabisa minhu shay. Baay Ñas ni xanaa sama frère diw xamut ne man bu xam-xam yëpp ràppoon ba jeex ba dara desut mu ne ci sant yàlla ak kàttan ak yàlla mën naa leen a indiwaat benn par benn te dara du ci manqué. waaye Baay Ñas waxuma la Baay Ñas sax Baay ci boppam wax na ne Xaaj Muhammad Zeynab nga xam ne taalibe Baay la di mag Baay mu ne bu xam-xam yëpp ràppoon Xaaj Muhammad Zeynab mën na ko indiwaat te kii taalibe Baay la waxuma la ak Baay. kon Baay bu ne uxyil uluma maa ngi dekkilaat xam-xam loolu lu dëggu la. mu ne kadaanaka noonu uxyil maarifa maa ngi dekkilaat xam-xamu yàlla. xam-xamu yàlla lu jiitu Baay Ñas di ñëw lu waay xamoon ci yàlla yëpp xam-xam la waaye ba Baay Ñas ñëwee ba indi fay doom bi xam-xamu yàlla dafa mujj nekk réer ci yàlla. maanaam nit ñi lañu xamoon ci yàlla lu jiitu fayda bi ñëw boo ko comparé ak ndawu fayda bi li ñuy xam ci yàlla danga naan lële sax réer la. Baay Ñas ne laa maylun duun ma koo xam ne dama jeng ci lu du dëgg wala ci chatxu benn xaal buy dal aarif yi buy dal suufiyanke yi. mu ne wa daawaa nekkuma tamit kuy woote ci lu ma neex walal kadib yi naka noonu tamit nekkuma di nar di wax lu ma neex.
Baay Ñas ne bi zahiri shar'i ci sharia bu leer nañ wan nuuril mubiini ak leer yenentu bi sallallahu alayhi wasallam bu bël wa rabbi salikina ci laay yaree ñi soobu ci faydu bi bila shakkin wala riyabi ci lu amul benn sikki saaka amul benn werante. Baay Ñas di wax nag di tontu képp ku nar a wax ci faydu bi ba ilal abad. Baay Ñas ne wa dhalika al faydu gis nga faydu bi dhalika arab bu koy wax day fekk day joxoñ lu sori waaye mun nañ ko joxoñee tamit lu kawe comme ni ngay déggee dhalika al kitaabu la rayba fii dhalika bi du wut ne téere bi dafa sori waaye dafa kawe ci yàlla moo tax Baay Ñas ne wa dhalika al faydu gis nga faydu bu kawe bi min rabbi mu ngi bàyyeekoo ci sama borom amul komplo amul dara wa man sha'uhu cosaanaam ballukaayam nag xaqiqatul Mustafa al Jaali mu ngi jógee ko ci xaqiqa yenent bi gàddaay Medina bi gàddaay Màkka jëm Medina amal la ay bi du wut kuy wax ci caaxaan du wut kuy dox ci caaxaan maanaam faydu bi amu ci lenn loo xamante ni jógee ko na ci pexeeb doomu aadama. Baay Ñas boo demee ci awsaqul ura Baay mu ngi naan wa minka arumul fawza wal fadla wal jada ala ragmi anfin min shanatin wa hussadi wa inna muraadi an anaala xilaafatan ala wifqi ma ahwa bi jaahi muhammadi bila sababin minni muaafan wa mustafa xabiran basiran haadiyan kulla muhtadi. Baay Ñas ci awsaqul ura dafa wax ne man li may sàkku yëpp maa ngi koy sàkkoo ci yenentu bi sallallahu alayhi wasallam amul dara lu may sàkkoo ci doomu aadama amul dara lu may teg ak ay plan wala complot ci doomu aadama ak ku mu mënti doon Baay Ñas ne ci moom laa sàkkoo fawzu mooy raw ci moom laa sàkkoo ngëneel ci moom laa sàkkoo may mu ne nag lii nii nag mu neex aji noon ak mu neex ku iñaan yëpp man duma sàkku keneen lu du ci yenentu bi sallallahu alayhi wasallam Baay Ñas ne te man sama càkkuteef mooy lan mooy ma am xilaafatul uzma doonu yàlla ci doonu bi gën a mag. Baay Ñas ñaanoon na yàlla subhanahu wa taala wa aatini maa lam tuuti li ahadin min xaatimil awliyaa ila axiri tajalliyaati duhur maa ngi lay ñaan yow yàlla nga may ma loo xam ne mosoo ko may kenn depuis Cheikhu Tijaani ba keroog ngay wal buftu bi moo tax yàlla may ko faydu boobu noonu. Baay Ñas ne wa inna muraadi sama càkkuteef man an anaala xilaafatan mooy ma jot xilaafatu uutu yàlla ci alxilaafatul uzma. Baay Ñas ne ala wifqi ma ahwa ci dayoog ni ma ko bëggee nag xilaafa boo xam ne daaimatun ammatun mutlaqatun ila yawmil qiyaama xilaafa boo xamante ni toog naa ci matale na mat na te ba ila yawmil qiyaama lay doon. mu ne bi jaahi Muhammad yi maa ngi koy ñaan ci dayoog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baay Ñas ne bila sababin fekk nag amul benn sabab amul benn ne kii moom lii kii moom laa da nga koy boole déedéet bila sababin amul benn sabab min nii buy bàyyeekoo ci man nga noppal ma te boobaa fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi doon koo xam ne moo ngi gis moo ngi xool moo ngi xam li ci biir ak li ci biti yëpp te Yonent bi moom mooy jubal képp kuy jubal. Baay Ñas ne taraktu kulla mu'inin ghayrahu wa ara fawzi bi kulli maramin fi ula rutabi. Baay Ñas ne taraktu wàcc naa kulla mu'inin mboolem ndimbal sàkkuwuma ndimbal ci kenn sàkkuwuma teg plan ci kenn sàkkuwuma comploter kenn ku dut Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baay Ñas lii la wax ne taraktu kulla mu'inin ghayrahu wa ara fawzi te maa ngi gis sama raw ba ma làkkatoo ci Yonent bi bi kulli maramin lépp lu ma sàkku woon rek maa ngi koy gis. Baay Ñas boo demee ci rabbal ibaadi wax na ne maa qattu ubtu xaa'iban min rabbi bal kullama ubtu shakartu aw bi musuma namm dara ci yàlla musuma njortu dara ci yàlla lu dul ne yàlla jox na ma ko. Baay Ñas ne wa qaddara al Mustafa ma rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al arabi. mu ne la qaddara wallahi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na maa rumtu min sigari li ma doon sàkku depuis ba ma nekkee ndaw. Baay Ñas ba mu nekkee ndaw la yitt bi kawe. Baay Ñas ba mu nekkee ndaw la jël léppam jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ko jàngal. Baay nee na xasbi bihi wa bi taaha xasbi bi Cheikh Tijaani waaw man yàlla ak Yonent bi ak Cheikh Tijaani doy nañ ma te loolu ba mu koy wax fekk waajuram bu góor moo génn àdduna te ñëpp xam nañ ni waajuram bu góor meloon ci Baay. bu fekkee Baay jàngale na ne man sama waajur bu góor sax musuma xaar ci moom dara asmala keneen. moo tax mu ne wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al arabi ba may nekk ndaw ba léegi nii nga xam ne màgget naa Yonent bi xam na lan mooy sama càkkuteef ci moom lan mooy sama càkkuteef ci yàlla. moo tax Baay Ñas ne laa tatrukan humuman baada taqsudni bi kastajartu anil ni muntaha talabi. mu ne yow Yonent bi bul bàyyi njàkkare
boo xam ne dina ñëw ginnaaw ba ma amee li ma bëgg ci yow ndax ci yow mi laa làkkatu ci yow laa wéeru yow mi nga xamante ni yow yaay sayid al arabi waaye wala ajam tamit Baay Ñas ne ko anil nii muntaha talabi na nga ma jotal sama mbooleem càkkuteef lu mu tuuti tuuti su ma jóge woon di ñaan milliard ba 5 francs wala ba 1 franc may ma milliard ba 1 franc bul bàyyi li gën a tuuti muntaha talab mooy li gën a sori ci sama càkkuteef yëpp jox ma ko Baay Ñas ne laa tuuti abdan qadaan fawqa abdika yaa manil qadaau lahu law jadda fi talabi Baay Ñas ne laa tuuti bul may abdan benn jaam qadaan loo xam ne dañ koo décider maanaam bul décider may benn jaam fawqa abdika lu gën a màgg li nga may sa jaam bii nii lii ku koy déglu te amoo tuuti zawku rek mën nga foog ne Baay Ñas day bokkaale fii nii ci Yonent bi waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne ana sayyidu waladi aadama man maay sang doomu aadama su fekkee ne sang la ci doomu aadama kon ñeneen ñi dul doomu aadama yëpp ay jaamam lañ waaye jaam gi du jaam ak ubudiyatu waaye jaam ak bi ñu xam la sang ak jaam ñoo fi nekk daa iman moo tax mu ne ko bul may jaam lu gën a kawe li nga may sa jaam bii nii mu ne walaw jadda fi talabi donte ne sonn na lool ci sàkku ko bu ko may abadan Baay Ñas ne abal ilahu yamussu suu janiba abdin jaaruhul mustafa fi diini wal xasabi mu ne yàlla bañ na yàlla lànk na ne musiba wala balaa du dal jaam bi nga xamante ni dafa dëkkaaleeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne li anna man jaaruhu taaha al aminu fala yara sada dahri durra al bughdi wal ghadabi mu ne ndax képp koo xamante ni da ngaa dëkkaaleeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo gis jamono lu mu gudd doo gis lor goo xam ne dafa jógee ko ci say noon wala ñoo xam ne dañ laa mere mu ne atfatu kulla xurubin awqadu abada xatta yatuubu nudaama daaimil ajabi Baay Ñas ne atfatu fayna kulla xurubin mboolem xare bu ñu takkoon pour ñëw lor ma wala pour xeex ak man yëpp fay naa leen Baay Ñas sax fii fay na la wax waaye feneen fi moom yàlla la wax fay na parce que dafa ne naam awqadu naaran li xarbi wa mihnati wa atfaaha al mawla biduni kalaami mu ne aha kay gars yi takk nañ ay xare jéem nañ maa pexeel lu nekk waaye yàlla fay na ko ci lu dul benn yaani lu amul benn wax fay na ko Baay Ñas ne maa ngi fay mbooleem xare yu ñu takk pour xeex ak man fii ak tuubuñu fii ak rëccuwuñu ci loo xamante ni dafa sax moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu wax na tamit ne wa haadihi alfaydatu faydatun tijaaniyatun satanbasitu fi l ard wa taummu jamia al afaq fa man araada an yunaffira annaasa anha innama yunaffira annaasu anhu laa anha Baay Ñas ne faydu cheikhu tijaani la dina tàlleeku ci kaw suuf te dina matale mbooleem xeet yi mu ne képp kuy jéem a dàkk nag nit ñi ci faydu bi xamal ne yaa ngi leen di dàkk ci sa bopp waaye dàkkoo leen ci faydu bi ndax faydu bi day matale adduna bi yëpp mu wax ne huwa alfaydu laa yaxfa ala man tabassara fa man shaa yatihi wa man shaa ankara Baay Ñas ne faydu bi amul dara lu ci lënt ci koo xam ne am nga bëti xol am nga gisinu xol fi ak sa xol bi gumbawut yaa ngi gis ne faydu bi ci yàlla la jógee ñëw ci loxo Cheikh Ibrahim Baay Ñas ne fa man shaa nag képp ku mu neex yatihi nga ñëw dikkal ko rek bu boobaa mu jëriñ la wa man shaa tamit ku mu neex tamit ankara nga weddi ko waaye du tee faydu bi dina egg fi mu egg Baay Ñas ne wa xassa biha al mawla madinata kawlaxin fa kaanat laha duna al madaini mazhara Baay Ñas ni yàlla subhanahu wa taala jagleel na faydu bi nii waa Kawlax ci feeñi waay mu ne fa kaanat laha dunal madaini mazhara du génnaat ci beneen dëkk bu dut Kawlax képp kuy xaar beneen fayda yaa ngi nax sa bopp képp kuy jort ne tamit fayda bi dafa am keneen ku ci am cër yaa ngi nax sa bopp faydu bi faydu Yonent bi la faydu Cheikhu Tijaan la faydu Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu li ñu war rek mooy ñëw jokk ci jëriñu ku ci nekk continuer sa business su bopp waaye lii du business du plan du dara yàlla subhanahu wa taala moo ko jox xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci suratul jumaa wa axaruna minhum lamma yalxaqu bihim wa huwa al azizu al hakim yàlla dafa cee teg ne dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadli al azim fadlu boobu noonu yàlla ci yàlla boole te musal ñu ci diingat musal ñu ci demee suñuy sago bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh